sita bo xolé digëne ko ma amul lo sita modlo sita déclare lamb ju gëna compliqué ci digënté modlo sita mo gëna compliqué ci modu lolou dama koy wax chaque fois parce que sita xalé bi magal da xalé bu bëgg dar la te modu mëna jabaré ci dañu jall de mëna né combat bu gëna compliqué ci lamb ji da nga baye xel bu baax ñu ma parce ah parce mo ram wax lolou nek na mbeur mu gëna compliqué ci mbeur bu naxaré daan nañ ko baye xel parce que day rasu te day sif wa lool gis nañ ko ci mom digënté combat boy ñaar rek ama balé mu nek combat yu compliqué nek combat ay combat jank mu naan ñett boy ñu do am combat ko ci nek ku dé xamné rek ci athlète la bu liggéew ci arène mu ngi MMA bu liggéew ci MMA mu ngi ci mbapadi dañuy fexé nañ ba favoriser sen bop ñom arène lañuy liggéew duñ darul arène kisse kon dañ xamné amnañ combat buñu yakalé kenn waaw diggé fo amna lu melni combat balagay tafatine balagay di may tafatine revanche ku nga xamné le balagay mu ngi intercept mok ama balé ci limu mujjé ci ñu ci bon condition yu baax ñu ci entraînement yo xam yu jaar yoon di ñaan suñu borom lamb ju ubbé ko jamm le président bu BSV Sénégal jamm sax fi usam ñun ndaw ñu ni dem essa nga xamné lamb fo ak ré la waaw ñu bañ yaq lamb gëna respecter suñu bop gëna respecter suñu culture ba nga xamné dina mëna dem Europe ñu ko fay mënti liggéey loolu am solo ay promoteur yu ndaw ñoo judd Sénégal promoteur yo xamné ay xalé la ñom ñoo go judd di ci gor gor wala ñu ko baye fa. Thank you.